sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura di sàkku rek ngeen ñaanal nu ko yal na nu ko sunu borom bi boole defal. dellusiwaat nañ comme niñ koy baaxoo di ko ànd ak yéen saa su ne ci li nga xamante ne mooy yóbbalu bis bi ñu di ko am ak bis bu jot ñu fas yéene indi tey di wax ne ab jullit na xam ne bu amul kersa na ko leer ne ngëm yàllaam matagul. ndax boo ko amee moom ngëm yàlla boo ko amee sa ngëm mat na boo ko ñàkkee sa ngëm matul. qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam alxaya min al iman saxiixul buxaari wa muslim. boo ko jullit yi tey yóbbu dañ ciy indi lu am solo lu mat a bàyyi xel ab jullit la ko jikkoo muy li ñuy wax kersa. ab jullit dafa war a am kersa. moo tax ma ne ab jullit na xam ne su amul kersa na ko leer ne ngëm yàllaam matagul. waaw ngëm yàlla moom balaa mat te am na kersa ndax ngëm yàlla kersa ci ngëm yàlla la bokk. kon li ci bokk nag buñ ko ci génnee matagul. kon ndax moom kersa moom soo ko amee sa ngëm mat na. waaw waaye boo ko ñàkkee sa ngëm matu ndax daa wàññi ko. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxaya min al imaan yi kersa ci ngëm yàlla la bokk. waaw ci ngëm yàlla la bokk. loolu nag xadis bu wér la boo xam ne boo demee ci saxiixul buxaari wa muslim da nga ko fay fekk. kon nag nañ nampatal suñuy njaboot nañ yaraat njaboot gi ci kersa lu am solo la te jamono ji jamono la joo xam ne suutar yu bëri daa xaweeku te li ko waral mooy ñàkk kersa. lu bari bàyyeetuñ ci xel ndax topp rek poñatum àdduna bii rek ba jaral ñu xaw yi suñu sutura. nit day toog ci digg pénc xaw yi suturaam xaw yi sutura jàmbur ñàkkee kersa kenn te ndaw ñu bari li leen tee dem mooy dañu seen wax dafa vulgaire naam dafa dëgër. waaw te loolu baaxul ci ndaw. moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne wala yinil qawla li kulli nnaas fa innahu min chiyamil akiyaas. nee na bokk na ci màndargam ndaw mooy ngay nooyal say wax ci képp koy wax. waaw waaw dafa am solo. kon nañ njëraat njaboot gi ci kersa ngi daaw kersa ku ko ñàkk sa ngëm yàlla matut te ngëm yàlla gu mat moo lay dugal aljana. kon nag nañ fexe góorgóorlu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah.